ziar naa leen gars yi bëggee naa leen su ngeen gisee fi ma taxaw tey xool sama ginnaaw ngeen xam ne tey ñu ngi ci foire de Dakar international ànd ci ak Sénégal TV kaay wane sa bopp ñëw tey pour def suñu émission kaay wane sa bopp ak beneen artiste bu bees ak keneen koo xam dafa réeroon ci scène musicale bi da nga may topp ñu dem ñu xool ko na nga nekkee ak fa nga réeroon il s'appelle Dofu Art bi gars yi ñu seetaan ko bu baax a baax si kaay wane sa bopp ak Sénégal TV forever. maa ngi foire di doxantu di def suma émission kaay wane sa bopp donc am na ku ma seen Dofu Art bi nga xaaral ma dem ci moom est-ce que moom nga parce que gëjoon nañ ko gis Dofu Art bi gaa ngi ko doon wàcc ci scène musicale bi Dofu fa nga nekkoon ma gis ko foire mais xaaral ma seeti ko Dofu. waa gars yi namu naa la. bu baax yaa ngi si jàmm bien Dofu Art bi wóor foire. waaw dama doon doxantu nii rek ñu daje am problème non Dofu da yow kañ nga jógee Kaaw. waa yàggul dañ nekkoon ci benn liggéey et que yàlla def na ñu ngi fii nii quoi yàggul Dofu Art bi nga am tey suma émission kaay wane sa bopp. Dofu Art bi wane sa bopp. wane sa bopp ci côté ban. non wane ndax baat baa ngi fi parce que gars yi yoon nañu gis. baat bi du mës a dee. ñëwul jafandul nekk ci néega faxasul takk ci rab bi mooy sa kaaraange bu bari ba përul gaare nga dellal tomb ci ibi lonk ci rimbi bu dul woon jalousie bokk naa ñi fi firi di tijji dama takk ci rap takke ci rap bu la neexee ma tàggee la rap te naa samay bie nawetaan ngeen di joué signé naa NBA sama micro day briller seeni bos xànjar la sama diisaay poids ñaar la paaka poids ñaar la low gars yi nice non baat baa ngi fi mais Dofu Art bi dama doon su ma ko gisee naa yóbbante question gars yi mais pourquoi Dofu Art bi. voilà Dofu Art bi tu sais que bon man j'étais graffeur bien avant que may nekk rappeur tur bi fa la jógee quoi graffeur laa woon bi ma ñëwee tamit en 93 ma commencé ci hip hop bi ma ne pourquoi ma koy changé waat juste si le nom bi jógee foofu resté en même temps quoi. ok tu étais graffeur nga ñëw nekk rappeur Dofu Art bi mën nga ñu wax tuuti sa parcours rappeur ak parcours graphe lan nga gagné si rap bi ak lan nga def ci graphe bi quoi. bon pas grand chose parce que booy seet à part 98 hip hop campus j'ai été nominé meilleur graffeur boobu université woon en 2005 aussi hip hop Pendra fii ci foire bi la woon xam nga maa jëloon tamit meilleur graffeur bi ak participant yu bëri et puis sunu album ma nekkee sama groupe jot nañ def 2003 génne benn album en 2009 tamit génnoon suñu deuxième album donc j'ai eu à voyager aussi juste pour sama ci groupe bi actuellement nii tam maa ngi ci ay voyages yi nga xam ne maa ngi koy def juste pour préparer sama album solo aussi quoi. ok mais Dofu Art bi su ma déggoo j'étais graffeur actuellement tu es rappeur da nga nekkoon ci groupe nga dem donc est-ce que nekku yow da nga perdre sa public moo tax nga daw dem Kaaw nekk fa. waaw en fait Dofu Art bi du question dafa am public te man dama nekkoon ci benn crew su ma wax public sax dama naan groupe bi ñoo amoon benn public quoi mais tey bëgg naa li may def nii tey waxuma sax li ma amoon ci public mais amaat leneen te groupe bi lu mu dee même bu nekkee xam nga nit ñi dañuy bëgg groupe dañ si bëgg benn nit c'est pas dire que man dañ ma bëggoon mun nañ bëgg keneen mais lu mu dee di nga am ñu la bëgg mënul ñàkk dañ naan xeer lu mu wow sax am nañu ko bëgg léegi man damay ji ma xool par rapport ak sama carrière solo album solo bi ma war a def ni may élargir sama public pour am leneen par rapport ak li bees li ma war a indi loolu quoi. ok yaa ngi woon Kaaw ñëw nga lan moo nekk sa kanam. waaw sama kanam li fa nekk mooy album bii ma nekk ni actuellement donc su ma demee Kaaw tamit du question pour toog wala pour def leneen juste pour enregistrer album bi moom fa yóbbu li nekk sama kanam à partir de actuellement nii amul leen lu dul album bii ma war a def génnee ko am na projet yeneen yoo xam ne mais dafa am loo xam ne li ko jiitu mooy album bi daal si le départ bi lépp nekk quoi. ok gis nañ sa benn vidéo donc dinañ ko seetaan xam naa léegi nii pour que ñu mën ko wan nit yi.
saay saay la du frek ko ñam day tracé po ñam te mënut a ñàkk ñam guddeeg bëccëg lay rëbb dafa weex ba dëng bëgg a raay mën a tëdd ku ñeme ko raccord la jàgg bu góor la ku dëkk ci toor la ki yorul nelawam doyul moytul mu lor la do fu ay bi tey xale li muy wax ne wu si moom te takk play lu ngeen di yëg si ngoom papa du yéeg daal la mooy di gom do fu ay bi tey xale li muy wax ne wu si moom du fa la yàgg ba tey ba jëkk ba dale rey mu lu yee jóge fa daw ndax du ko fay coof la moytu jàgg bu góor la cigare ni Al Pacino demi-tasse café de Rome di cappuccino high class réservation VIP casino wute nag bandi salte yi sol ci blazer yi xeeñu neex mooy seefu trompeur yi sañse dal la parfum bu seer yor ju ko fa ko seer dina la pocket enquête ni commissaire bari tour boga papa wala marque dina la wan Gucci imposé marque day tricher du la wan vrai carte mooy ki lay teg xel mooy ki lay fexel dina la wax dafa bëgg yow ku jonge ku pànk dina la teg lo xoo di raay say tànk dina la wax sax am na compte en banque lépp mi ngi sëgg di xool say xarante tànk do fu ay bi tey xale li muy wax ne wu si moom te takk play lu ngeen di yëg si ngoom papa du yéeg daal la mooy di gom do fu ay bi tey xale li muy wax ne wu si moom du fa la yàgg ba tey ba jëkk ba dale rey mu lu yee jóge fa daw ndax du ko fay defaru lu zigolo abu na lu mi solo du ànd ak badolo ko lu luxe di composé oui allo invité la lang jege la lëng tàmbale lamb wër la tër la ni mbër ci lamb këram du fa baale bu génne du waxaale kat lay gaare bëgg la ci yóbbaale xooy la ay pied yóbbu fi ngeen ni baale lakkal la yàpp xar wiri di la kar jaari ndaari di la xaar dina la otal dancing wala hôtel bi xaalis bu weex dal lay sotti sa kaw lal bu ko tal bu ko bàyyi fu ko neex mu laal bëggul lu dul ween bëggul la dalay mën a wax ba wër la munoo xam ne trompeur la dina la wax jëkkër la mën na am sax rappeur la lu mu wax ne wóor na bañal jàgg bu góor la do fu ay bi tey xale li muy wax ne wu si moom te takk play lu ngeen di yëg si ngoom papa du yéeg daal la mooy di gom do fu ay bi tey xale li muy wax ne wu si moom du fa la yàgg ba tey ba jëkk ba dale rey mu lu yee jóge fa daw ndax du ko fay do fu ay bi bañal tekkatu xel la est-ce que mun nga expliquer concept teg xel mu c'est quoi. waaw teg xel booy seet si album bi la bi ma préparé album solo bi la bokk teg xel titre bi concept bi lenn la mooy gars yi nga xam ne dañuy naxaate gars yi nga xam ne dañuy teg xel boo dégloo titre bi teg xel dañuy jéem a jël ay nit yoo xam ne di leen teg xel di leen nax par rapport ak dama ko basé wu nag si gel yi mais bëri na parce que nit mun na teg xel ba cambré la benn banque teg xel ba tukki ci voyage yu illégal xam nga mais dama ne teg xel juste pour ñi nga xam ne dañuy nax gel yi dañuy jël gel yi di leen utiliser di leen teg xel soit que ñu àbb ay kos quoi soit que ñu àbb ay xaalis xam nga juste pour wan gëlëmal gel bi quoi wan na ko man lii laa wala man la ko am naa lii juste pour jaar seen xaw ma en fait teg xel bi fa laa ko kiiwee quoi. et pourtant y a certaines gel yoo xam ne comme ni nga ko waxee nga baal ma parce que gars yi nee na aussi rappeurs yi ñooy tekkatu xel ñooy ñëw nax gel yi affaire yooyu quoi est-ce que loolu noonu c'est pas que yéen da ngeen di jéem a dàggasante ak ñoom. waaw en fait comme li ma expliqué man li ma wax du dañ quoi su ma nee teg xel bàyyiwuma rappeur donte bu nekkee rappeur la bàyyiwuma mbalaxmaan bàyyiwuma mécanicien bàyyiwuma président bàyyiwuma kenn quoi teg xel ensemble la boole booy seet si fin wu texte sax maa ngi naan mën na am sax rappeur la juste gars yi mbalak lañ ko jàppee mais ça veut dire que ne ñu bon ñu ngi si rappeurs yi ñu bon ñu ngi si nit ñu baax ñi kilifa diine yeeg ñëpp fi diine yi tarixa yi am na ñoo xam ne du ñëpp a baax am na ci ñoo xam ne dañuy rax mais côté yooyu ñi bon ñi laay waxal quoi ok ba tey yéen a ngi seen émission kaay wane sa bopp ñu ànd ci ak dofu aar bi maa ngi foire bu ngeen fàttali ne tey président daf fiy ñëw gis ngeen sama ginnaaw nu mu xumbee donc maa ngi fii tey ak dofu aar bi donc bu ñu ñëwaatee ci sa carrière donc comme ni nga ko waxee donc def nga benn single di waaj a album est-ce que mën nañu wax album bi c'est pour quand mën nañ ko xaar pour kañ. waa album bi nag jàppaguñ benn délai actuellement dañu nekk ci di ko liggéey te munoo luy pareegul munoo taxaw nga ne bon man délai bii laa ko war a génnee mais incha allah moo ñaan nañ yàlla balaa fin 2014 bi album bi génn parce que ñu ngi ci liggéey bi quoi déjà ñu ngi ci single bi promo single bi ñu ngi def ay émission TV comme sa boss bii nii xam nga di def promo single boobu noonu juste pour wan ne album bi mi ngi xeeñ soreetul quoi mais mënuñu taxaw ne carrément bii nii lay génn quoi. bon comme ni nga ko xamee kaay wane sa bopp dañuy sànni suñu kër USB mu taataanoo ñu données yi nga xam ne ñoom ñoo am
données yooyu noonu donc comment nga dañuy dem seetaan ko Pape Demba Pape yóbbu ma Kega USB ñu seetaan ko te ñëw. question bi may laaj Dofu Art bi mooy est-ce que mi ngi xalaat bés mu retrouver waat ak groupe am bi nga xam ne moo di Syndicate 21. Dofu looy tontu ci Kega USB. waaw je crois que groupe bi comme ni ma expliqué groupe bi man bon yaakaaratuma delluwaat ci groupe quoi waxuma sax groupe ba mu nekkoon mais meneen groupe yaakaaratuma dellu ci groupe bi xam nga actuellement booy seet demal sa bopp moo dàq lépp say fu bopp moo dàq lépp loo am quoi. boo seet groupe benn instant da lay tënk par rapport ak yow li nga bëgg a def parfois da ngay sentir def benn affaire ci groupe sax mais groupe bi looy waxtaan ak nit ki la bu d'accordul rek du dem quoi mais par rapport ak kon actuellement su ma duggee studio li ma bëgg a teg par rapport côté son côté texte man damay free quoi par rapport ak boo nekkee groupe dafa am loo xam ne dañ la koy limité ba ci mesures yi sa 16 mesures wala sa 12 mesures nanga ma nang parce que da nga koy bokk ak nit tey mun naa free par rapport ak benn texte def li ma bëgg a def lépp ci benn son bi te dara du ma déranger quoi. man je ne suis pas d'accord parce que man dama gis ne léegi en général fii ci Sénégal sunu rappeurs yi donc ñoom dañuy nekk ci benn groupe à base ba dara dul dara bu ci kenn demee voyage ñëw rek changé ne non man mënatuma ànd ak groupe bi mais nu mu demee noonu phénomène boobu noonu ci yéen donc yow da nga xaalis groupe bi wala qu'est-ce qui se passe. non du affaire xaalis groupe bi amul xaalis et que loolu phénomène boobu ngay wax ni phénomène loolu moom monde entier la quoi phénomène groupe ci boppam moo commencé di am. da ngay gis sax ay taalibe bu ñu kiiwee da ngay gis tout le temps day am kenn koo xam ne lu mu dee day bëgg ber daaraam ku mokkal rek da ngay ber sa daara boo nekkee si groupe am parfois tam da ngay sentir def sa yëfu bopp loolu dong la quoi mais affaire ru xaalis du affaire ru weccit man maa sentir génn ci xam nga génn ci sans problème sans dara quoi maa sentir génn ci du weccit du lenn quoi affaire de sensation la rek gëm ne man dama war a mën demal sama bopp quoi. yow Dofu Art bi lu tax à chaque fois gars yi bu ñuy tëgg concert bu ñu la invité doo yéeg. surtout gars yi nekk yëmbal. ok looy wax ci deuxième question Kega USB parce que dégg nga ñu wax nee nañ sa waa Koona buñ tegee doo ñëw. dégg naa ko bu baax mais gars yi dañu war a xam ne man aw ma leneen lu dul yëmbal man yëmbal laa dëkk aw ma leneen lu dul loolu tey buñ expliqué ne ces questions bi ñu ko posé moo ñaaw quoi lu tax maanaam doo bu ñu ayee doo fa jouer wala xama man tey nii lu may pare nii su pare woon tey ñoom laa koy njëkk a woon du question yëmbal am na loo xam ne ñoom ci war a jàppale tey 72 heures. concert bu mag la si Dakar centenaire bi lay am ñëpp fay taxaw invité nañ ma dew ma xam nga mais ñooñu comprendre nañ lool pourquoi kon ñi def concert yëmbal mënuñu comprendre lool. Festa 2H ñoom Matador def festival bu mag la fépp lay am si Dakar Wakaam ak fépp moo gën a mag invité nañ ma dew ma pourquoi ñooñu comprendre ne xam ne kii artiste la day defar day def album solo nañ ko bàyyee mu liggéey kon donc man ñi ma dëkkal su ñu invité seen podium wala seen concert. juste ñëw ma leen dama nekk samay affaire donc ñoom waroon gën a mën a comprendre jàppale ma te xam ne su ma li may def li bu paree ñoom ñoo ko si njëkk a jot quoi loolu donc la mais du question ay bañ a jouer du rëy du lenn quoi juste dama am foo xam ne dama fa nekkoon ak groupe bi dañu am benn étage boo xam ne stade boo xam ne fa lañ nekkoon yéeg si benn étage tey bëgg naa su may ñëw ma teg beneen jéego yéeg si beneen escalier surtout loolu noonu mais bëgguma ñëwaat delluwaat foofu noonu quoi. kon su ma comprendre Dofu kon waa Yëmbal xaar ren Dofu album bu bees bi di ñëw. nee na xeebu Yëmbal benn yoon comme nu mu ko waxee je ne sais pas nee na xeebu ren c'est-à-dire c'est juste rek dafa nekk ci beneen stade bu muy préparé quoi donc Dofu Art bi est-ce que yaa ngi xalaat un jour nga def featuring ak Mbalaxmaan comme ni ko gars yi defee. waaw mais pourquoi pas Mbalaxmaan ay musique la ñuy def. ñoom ñëpp musique la ñuy def su ma ko sentiree def ko Papa Ndiaye Coppet ak keneen a si yem quoi su ma sentiree def ko en fait li may wax mooy actuellement peut-être def naa benn son ak Souleymane Faye def naa beneen son ak Jules ci sama carrière su ma sentir rek ëllëg beneen Mbalaxmaan tamit def ak ko moom bon dama koy def ak moom xam nga du question ne diw lii la lay def wala diw lee lay def nit ci sensation la rek yëg-yëg la quoi boo sentir ne da ngay def ak beneen émission benn son ak Mbalaxmaan loolu am problème juste man naa sentir ñoom li ñuy def rek woo leen ñu ñëw def la ma parce que man mënu ma tegu ci ay rëm tamit mënu ma def leneen mais su ma sentir ne ñoom war nañ mën a def tegu ci man li may def dama leen invité ñu def ko quoi. kon mun nañ xaar ci album Dofu benn Papa Ndiaye Coppet benn Wally Seck. non en fait ñi nga jot a lim ñi moom amaguma aw ma benn intention quoi amaguma sentiru ma def ak ñoom lenn quoi mais bu nekkee sentir naa keneen ak keneen dama koy def quoi franchement. Dofu Art bi nga woon c'était Dofu Art bi Dofu sunu émission jeex na looy tàggoo askan bi ak lan nga wax tam ci concept émission bi kaay wane sa bopp. waaw juste balaa émission bi di ñëw
dama naan seen télé bi tamit bon franchement parler yàlla na leen yàlla may ngeen egg fii ëpp sax fii yeneen télé yi yegg tamit quoi parce que lii dafa nice quoi c'est émission bi ngay def nii day permettre kaay wane sa bopp du question rek musique day wane lépp. day wane lépp li ngay def gis nga tey dañu daje foire mënoon nga ma fekk sama kër déranger wu mais dafa naturel quoi dañoo daje foire nga poser question ñuy def ma wane li carrément ci li ma nekkoon wane li may def loolu c'est bien quoi que mun ko def ak artiste keneen ku dul artiste c'est bien quoi dañuy war a dépasser cadre toog juste ci benn table wala plateau quoi loolu rek la quoi. dafa aar bi bëggee naa la gars yi c'était ça kaay wane sa bopp chaque jour ni ngay demee yow mi may seetaan xaar ma dinaa ñëw ànd ak yow def ak yow kaay wane sa bopp ki may seetaan que ça soit nga nekk rappeur mbagaxmaan maire bi jaay caaf si boppam na ma xaar kaay wane sa bopp dina ñëw seet si ko waxtaan ak moom ñu ngi woon fii foire tey mu ànd si ak Pape sama caméraman bi nga xam ne moo koy bomb ki ko doon jox di Dija Awadi ànd ci ak Sénégal TV kaay wane sa bopp moo koy ziar gayen jaajëf bëggee wala ba beneen à la prochaine gars yi jaajëf. yow yaay kan. waaw man maay Modou Fall représentant du ministère de l'environnement. yow lan mooy sa liggéey ci foire bi. maanaam sunu liggéey mooy sensibiliser doomu aadama yi ba nga xamante ni képp ku fi ñëw ci foire bi boo naanee doo ko sànni ci suuf boo lekkee doo ko sànni ci mbedd mi. parce que loolu moo tax ñu jël mbuus yi parce que lii yëpp dañ koy jël di ko sànni ci mbedd mi loolu la ñuy for di ko dajalewaat pour xamal ni nit ñi dañoo war a changer suñu comportement. kon da nga bëgg wax nit yi dañoo war a am benn civilisation boo xam ne moom am parce que su ma gisee fi nga ci bind mooy Sénégal propre mais tu nga fait par amour wala da nga ko def pour lan sensibiliser nit yi ci pour ñu set. waaw dañ ko def ngir bëgg suñu réew parce que doomu aadama booy nekkee ci réew di fa yeewu am fa jàmm ak salaam war nga mën a xool yow lan nga mën a indil sa réew bu xool yow li la sa réew di defal mais yow xoolal li nga xamante ni moom nga mën a apporter sa réew nga def ko bay ci sa waar parce que loolu rek moom la ñuy wax ne kii sénégalais la vraiment doo gisee luy lor nga jël ko déplacé ko soo gisee loo xam ne mën nga koo defar nga defar ko sans nga bañ cee xaar kenn. mais est-ce que yow sa message mu ngi jàll par rapport ak ni nga taxawee nii kii gars yi ñu ngay dégg bu baax. waaw actuellement gars yi ñu ngi may déglu bu baax a baax parce que message bi bon depuis bu ma ko dalee def ba léegi dañ may woo ci école yi dañ may woo fu nekk ma di fa dem ànd ceeg waa ministère de l'environnement vraiment maa ngi gis ne message bi mi ngi jàll ni mu war a jàllee quoi waaw xëy na nag bon peut-être poubelle yi moo doyul ci mbedd mi ba tax na pour nga wax nit ki defal nangam mu def ko automatiquement rek day xaw a jafe mais incha allah gars yi ñu ngi ciy gëstu bu baax pour war a def ci mbedd mi yëpp ay poubelle ba nga xamante ni kenn dootul lekk di ko sànni ci mbedd kenn dootul saw ci mbedd kenn dootul tuur ndox ci mbedd. ban message nga am booy lancer ministère de l'environnement. maanaam ministère de l'environnement message bi ma koy lancer mooy mu gën a góorgóorlu gën a tamit jàppale tamit ndaw yi nga xamante ni ñi ngi bay seen waar ci wàllum environnement mu jàppale leen parce que tey boo duggee ci biir dëkk bi di nga fekk ay jeunes yoo xamante ni ñi ngi bay seen wàll ci environnement mais li leen manqué mooy peut-être soutien boo xamante ni dinañ mën a message bi ñu bëgg a véhiculer pour mu yegg fa mu war a yegg dinañ fa mën a yegg loolu rek mooy problème bi na ci ministère bi dugal loxoom bu baax a baax a baax parce que xam na am na ay bonne volonté yu nekk ci dëkk bi di liggéey uniquement pour seen réew te kenn fayu leen ñaar dërëm dañ koy def uniquement te yàlla rek tax ak seen réew loolu la ñuy lancé ministre bi pour moom it mu jàpp ci bu baax a baax a baax mën a jàppale ndaw ñi ñu am ci lu ñuy góorgóorlu parce que lii xaalis la bu ñuy jël di ko sànni ci mbedd mi mën nañ ko jël recycler ko ñi ngi ciy defar ay pochette ñi ngi ciy defar lu ne kon tey jii li ñuy jël di ko sànni ji mbëbës yaakaar naa ñu récupérer ko defar ci loo xamante ni dina créer emploi dimbale jeunesse bi jàppale suñu njiitu réew vraiment day doon message boo xamante ni daal message bu fort la boo xamante ni dama koy lancer pour ministre bi jàpp ci mu yegg fa mu war a yegg waaw. waaw su ñu géej Sénégal propre gu mu wax mooy nee na que ne mbuus yi nii ñuy gis donc ça peut créer des emplois nu muy créer emploi mooy mbuus yi ñuy sànni di ko def ci poubelle bu ñu ko doon dajale di ko jox gars yi di ñuy mën a joobaat di ko defaraat ça va créer des emplois donc tey ñu ngi woon fii seen émission kaay wane sa bopp donc loolu wax ci émission bi waxal kaay wane sa bopp. kaay wane sa bopp kon émission la boo xamante ni ku ci nekk da nga war a wane sa bopp moo tax tey man it damaa ñëw ngir wane sama bopp kon boog Sénégal kaay leen ñu wane suñu bopp.